léegi jamono ji dafa doy waar li tax jamono ji doy waar moo di nit ñi léegi dañoo jël yàlla teg ko ca wet gee jël Serigne Touba teg ko ca wet gee léegi jàpp nañ ne moom léegi da ngay mën a jàpp ci yàlla bàyyi Serigne Touba mbaa nga jàpp ci Serigne Touba bàyyi yàlla jamono ji moom ñu bari foofu fi lañ toll léegi daal da ngay jàpp ci Serigne Touba te bàyyi yàlla doo jaamu yàlla sa yoon du nekk ci alxuraan sa yoon du nekk ci yenante bi sa yoon du nekk ci lislaam loola neex wax loola neex def bu ko defee ñu ne yow kat murit saadiq nga léegi nag ñenn ñi nag ñoom bu ñu la gisee nag léegi yow nga gëm yàlla di jaamu yàlla di fonk sa diine fonk sa lislaam fonk yenante bi sallallahu alayhi wa sallam di jiima góorgóorlu ci lu baax di sellal su boobaa rek ñoom ñu daal di gëmoo Serigne Touba fekk loolu ak tooñ bu rëy rëy la Serigne Touba dara andiwu ko woon ci kaw suuf loolu jaamu yàlla ak liggéeyal yenante bi sallallahu alayhi wa sallam ci yeesal lislaam defaraat ko ba mel na mu meloon bu njëkk nga xam ne kon képp koo xam ne ni ànd nga ak Serigne Touba kenn waru laa gën a gëm yàlla kenn waru laa gën a fonk yàlla kenn waru laa gën a gëm yenante bi sallallahu alayhi wa sallam kenn waru la koo gën a fonk kenn waru la koo gën a sopp alquran ji itam képp koo xam ne gëm nga Serigne Touba kenn waru la koo gën a bëgg kenn waru la koo gën a fonk kenn waru la koo gën a jàpp ndax Serigne Touba sëñ Abdoulaye wax na ko benn bis daa ne benn bis rek la xëy ne bu ma kenn waxati Bamba Sall daa ne aw turam mooy Abdullahi wa Xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla buy liggéeyal yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Serigne Abdoulaye fu mu toll daan na wax Serigne Touba seey gu mu seey ci yàlla ak seey gu mu seey ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seey gu mu seey ci alquran ak seey gu mu seey ci lislaam kon nag bu fekkee ni nii dem nañ ba nga xam ne léegi ku fonkati yàlla ñu ne gëmoo sëñ bi ku bëgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne gëmoo sëñ bi ku fonk alquran ñu ne gëmoo sëñ bi kon nag nañ xam ne addunaa ngi bëgg a tukki loolu moom bu fekkee ni nii léegi dem na am nag loolu kon bokk na ci mandarga yi nga xam ne nag léegi moom mooy feeñal ne aaxiru samaan a ngi nii ndax ab jant bu set wicc bu leer naññ ku dem ba bëgg koo jàppe ab këriñ loolu ak tooñ mënu koo weesu Serigne Touba ku ko bëgg a tàqaleeg yàlla ku ko bëgg a tàqaleeg yenante bi ku ko bëgg a tàqaleeg alquran ku ko bëgg a tàqaleeg lislaam yàlla nañu yàlla musal ci moom yàlla nañu yàlla musal ci ay xalaatam yàlla nañu yàlla musal ci ay pexeem yàlla nañu yàlla musal ci ay waxam léegi nag ñun suñu gëm Serigne Touba dafa doon ngëm goo xam ne nii dañu koo gëm boole koog di jéem di jëfe ay ndigalam ak di moytu di ko ay tereem ñu baree dañ naan gëm nañ Serigne bi rek yam ca duñu ko weesu ñu bari dañ naan jàpp nañ ci Serigne bi rek yam ca duñu ko weesu ñun nag dañoo gëm Serigne Touba jàpp ci Serigne Touba daal di koy boolee nag lim ñu digal ñuy jiim di ko jëfe lim ñu tere ñuy jiim di ko moytandiku loola nga xam ne nag moom la ñu Serigne Touba digal mooy di jaamu yàlla tegu ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci lislaam loolu la ñu Serigne Touba digal jamono ji léegi boo solee mbub mu rafet sax ñu ne da ngay seexlu boo solee dàll yu baax ñu ne amub taalibi te fekk mbir mi demewul noonu Serigne Touba kenn gënu ko woon a service te itam la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek moom la Serigne Touba wax te sallallahu alayhi wa sallam def ne an nasaafatu min al imaani set ci gëm yàlla la bokk nga xam ne mbir yi daal léegi doy na waar ñëpp daal war nañoo seetaat seen bopp xam ne Serigne Touba kenn mënu koo tàqaleeg yàlla Serigne Touba kenn mënu koo tàqaleeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba itam kenn mënu koo tàqaleeg alquran